baax a baax di siyaare ñi nga xamante ni si ñoo di mbooloo mi nga xamante ni dañ fay daje tey ji ànd ak ñun liggéey bi nag yàgg nañ koo amal fii nga xamante ni si moo di Kër Ngana te it ànd bi ñu koy ànd ak Serigne Dattu ak waa Daaru Ndiaye gi yëpp wax dëgg yàlla nit ñi rafetlu nañ ko lool ba tax na woote gi nga xamante ni woo nañ ko ñi nga xamante ni si dëkk ci gox bi ak fépp foo xamante ni fii fasante ko la ak ñi nga xamante ni dañoo jógee Dakar ba Mbour ba Kaolack Tivaouane Pire Diamniadio Sébikotane Louga Saint-Louis ñëpp kenn ku ci nekk sëñ bi xam naa jox na la ngërëm mu doon liggéey boo xamante ni si jëfee nañ ko ak ni ñu ko daan jëfee ba tax na liggéey bi mel na ni yegg nañ ci cat li ñu yeggit fi ñuy waxe ak yéen mu mel ni ñu ngi taxaw fi mu ne nii ci gerte gi waaye gerte gi nag digal nañ yàlla ñu boole ko ak li nga xamante ni si moo di nguur mi daan ko ci boole waale mais mel na ni ren ji nag dafa doon ji moo xamante ni si nji mu ndaw la ba tax na dañ ko fiy bàyyi ba tax na dañuy yem ci li nga xamante ni moo di dugub ji ndax murit ndigal gars yi nag doon nañ fépp pour buddi gerte gi ngir def ko nañ ko daan doxale waaye nag ndigal la ñuy wooyee ba tax na moom dañ koo bàyyi nii Alaaji Fallu ñu ngi nag tey jii nga xamante ni fii ñuy waxe ak yéen ñu ngi ci Daaru Ndiaye TV mu nekk si boo xamante ni si képp koo xamante ni si taalibe nga ci biir kër gi wala ngay soppe ci biir kër gi wala ngay xarit wala ngay am di jàmm yaa ngi ci ànd ak ñun di ko seetaan fi nga xamante ni si moo di Daaru Ndiaye TV di jaajëfal it ñi nga xamante ni samay bokk lañ ba tax na ñoom ñëwuñu tey jii muy waa Daaru Ndiaye ci kanam te it bari na ci ñoo xamante ni si ñu ngi ci biir liggéey bi am na ci ñoo xamante ni si jotuñu leen a gis waaye nag ci ndigal lañ ko defee ba tax na ñëwuñu ci ndigal la ñu wéeku ba tey ñu ñëw waaye nag seen xol yi ak seen xel yi am ci liggéeyu Kër Ngana bi ñëwuñu waaye seen xol yi ak seen xel yi ñëpp ñëw nañ soobul nag am na ci ñoo xamante ni si ñëw nañ waaye giseeguñ ba léegi ci biir ndaje mi ak mbooloo mi nga xamante ni si dafa xaw a takk lool ba tax na ñoom gisuñu leen kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax Serigne Fallou boo amee leneen looy laaj it bu soobee yàlla dinañ la ci tontu kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax Daaru Ndiaye TV ca kanam